واو تيري بي مودي العمدة في نظرية الخدمة بوكنا تي تيري ييغا خامني كيب كو بغا خام تي سيرن توبا لو لير لو خامني بوكو واخي كين دوكو ويدي تا داي ديبو القران اك سنة نانكو ووتي ماغي لا بيري سما مبوكي طالبي ييغا خامني دانيو ديف وقتاني سيرن بي موي سين ميتيه خاملي كو nañu wuti téré bi di al umdatu fi nadhariyati al khidmati ku ci wotel serigne bi ngir feñal ab wotem ci yoon wu leer da jaar ci téré bi ku ci wutlo amit na nga jaar ci téré bi bo ci amé la ng cey am té lolo tax la juk mom nga cey am waye la ngay jox nit ñe mom dana don lu leer nañ lo xamni buñ ci sukkandiko ñom dañ am yalla am yonenti bi jaar ci yoonu serigne bi كيف ko ci xamne itam da nga jang ci madarisul asriya te tagatuñ la ci mbindum senegalais mi nga xamne moy mbindum dijji mi ñi bind diko photo nga xamne yow sey beut mi ngi min mbindum sew mi nari nari di bind ci kayit wex yi tamit ba dox sa digeunte ak mana gestu li serigne bi bind tañ diko molé senegal wala bok nga am complexe bu tol ni yow mo lin mo le ci rewi nar mom mo la intéressé mom nga bëgg jang na nga gëstu téré bi mo xam nga di ab salafist mo xam nga bok ci wa keur cheikh mohammed ahmed lo mo xam nga bok ci wa fala wa ibadur rahman mom lañuy gëstu téré seigne touba lool mom leer na ma motax ma séré len ko waye képp ko ci xamne dal yaangi bëgg té wax ci lu jëm ci wotep sëriñ bi té yow nga diko wax ci fannu critique fannu sét sik so manal sukkandiko ba sikkel yoon wi ba tass mbolo mi ba dajalé waat ko orienté ko ci sa bop na nga jangi téré bi ndax bari na ci ño xamné sik siñuy sét ci yoonu mourid ngir destar bi lay selen ak tasare len la lañ bëgg ba mëna foratu ci seen biir luñu yokké ci seen mbolo am na ño xamé loolu leen taxa juk waye ñi ci woté té la leen taxa juk di jubanti bari wut ndax sëriñ bi bam fi nek nga xamné jubanti rek kuy téelu tax ko juk bu nit ñëwaan ci mom yor wenen wird wudul wirdul maqus da koy ba ak wird wa te ñaanal ko barke te la ca dig njum te mu jajjanti ko ca lam ca yokute bokku ca mu dindil ko ko ca te bayyi ko la ca bax te lum ca yok yok ca ci mu dem nonu la dan def waye dawul tas mbolom nit ngir yokke ko mbolom leg nak wote yi xew da nga gi sax deug fele ndeer yi nga bëgg lay ba def ko ak nen ngir bëgg gëm lo nit ki ne li nga nek ak nen la té man li ma nek di deug kon bayil sa nen gi ñu ci sax deug amna ño xamé non lañuy woté tas mbolo yi fi jitu won pour bolé wat leen ci seni kurel amna ño xamné nonu la seen daawat salafiyé jogi waye amna ño xamné fiir ci diiné ji mo leen japp ba egg ci ñu yaakar né kudul nar bu xonku bu guddu ci kim dekk arabie saoudite rek bo waxé ci diiné la nga wax jubul waye su ngeen bëggee xam critique normal bi nga xamne mom la yon nangu da nga di delu ci téré yi sëriñ bi bindal bopam té nga xamne ñakoy bind duñu ay daanu kat waye ay borom xam xam yi wote yon lañu lulu ci leunt bo démé ci ñiko xam dañ la ko léral sëriñ mustapha diop alko ki mi nak bari na leunt yo xamne léral nako ci téré bi képp kuy daayi di salafis ak mbolo mo ci mëna bok na nga fexé ba al umlatu fi nazariyati al qidmati nga am ko te jang ko minal bidaya ila niaya ndax ñepp yemuñu ñi nga xamne dañoo yagg joow ci yoonu murid lañ bokku xeyna yagg nañu lire fahras bi rek buñ ko gisee daldi mëna xam maqasid ya ci tire ba yépp waye mi nga xamne no xootu ci yoonu murid nang ko dalé min salam alaykum ba ci wa rahmatullahi ju mujjije bu ngeen ko topé dana bari lu ngeen don fas ci serigne bi te xamne neeku ci bu ngeen ko topé di ngeen xamne tasawuf
dafa bari ay xéet ak ngir yu bokuti mam ak masaib waye nanu way bi gëna sel fa la serigne bi di rotem doxam muy alkitab wa sunna rik lilay wa rasuli yeen ñep na ngeen jang al umdatu duati senegal yeb jangaleen al umdatu bal ngeen waxati ba bal ngeen waxati dem seti ko li ci top moy ndax rudul maqus farata la ci ab mourid wala ndax du farata ci ab mourid lolou moy laaj bi ci top lepp lu aji ci rudul maqus so demé ci tire buñu wax al umdatu fi nazariyati al qidmati الآليات والمحاور الأيديولوجية البديلة تي محمد مصطفى جوب الكوكي بندكو داغا فيك ليپ لو بوك تي ورد الماخوس ليپ لو تي بوك دانكو تي فيك تيري بوبو ماغي لين دي واخ ني ديناكو فوتو ليغي نين غيس جيمجي تيري لا بو خامني مانيس نكو جانغالي تي يونيفرسيتي تي ريومي غير خاملي yo wote serigne bi tire la bo xamne dafa sukkandiku ci tire yu jekk ya comme minaul miskiya ba ca dess amna benen mi ngi ak man ma ngi faté truwi te serigne mohammed lamine diop daga na bindiko ak tire serigne basirou mbake ba ak yenen tire yi fi dajé won yépp di wax ci tariikhatul muridiya ak li nga xamne dañ ko sukkandiko ci mbindam serigne bi lepp khulasa la bo xamne la ca jara xam lepp al umdatu fi nazariyati al khidma daf ko indi win wo xamne tariikhatul asriya la ko bindé manes nako jang fi ba pakistan ba iran ba fu ken xamul manam bokk na ci lima gëna na yittel nak lolu waaw manam ñu bindé mbindin wo xamné manes nako jangé ji fi ba jamiatu asar man nañ ko jangé fi ba khumul muqaddas ci iran man nañ ko jangé fenen lolu nak cheikh muhammadul mustafa diop alkokiyu bindé nako nonu ma don jambat lima don wax né muhammad abdul wahhab da bind ay tire yo xamne da ko fe baye mu nek ay brit way ni ko top da di koy tassare leral ko boñ man ko yobbu fune ñepp di ko xam lolu mom mo amad mustafa jubul ko ki tambali na ko ci al umdatu fi nazariyati al qidma te nak fa plan fo yam nak ci walu xam xam fofu la bindé ba nopi nak waxe ko ci uslub bo xamne ñepp dinañ mëna xam limuy wax lolu ma ngi len koy labiré da ngeen dem séti ko waaw loolu bëggu nak laaj bi mo laaj waye nak ma nga ca ak lepp lo xamne sax man duma egg ci man la ko ca wax ma nga ca tiré bobu di al umdatu fi nazariyati al khidmati ma nga ca leg nak li ma laaj moy ndax rudul maqus farata la ci ab mourid wala dit farata mom ma nga jexé ci bu yoonent bi génné adina lepp lu ñuy farataal yenent bi wax nako fofa lepp luñuy sunnal yenent bi wax nako fofa lepp luñuy faratal yenent bi wax nako fofa lepp luñuy sunnal yenent bi wax nako fofa ginnaw farata ji yalla faratal ak sunna si yenent bi sunnal sen sunna amatul bo waxe nonu ma tonto la nonu bu ko salafisti bi degi day wax day defene farata ji bes dafa am ndax ñom xam nga sinu jang sori way sin ak deg sori wut wirdul maqus la fa nek alquran la ak zikrullah istighfar tasbih qira'atul quran lol rek fa nek lañ fay wax lepp boko dajale lolou la lu ci waccul ci alquran rek ñaan la gu wacc ci hadith muy istighfar muy salatu ala nabi yoyé nak da ci am yo xamné farata la faw ak yo xamné farata la ci nit ki donte ben yon ci ak dundam te ñak ko def nak da na ko genn ci diiné
kon aslu bi nga xamne moy aslu wirdul maqus min allah bi wasitat rasulillah birdun ukhisa min alkitabi wa sunnati maqus min allah wa bi wasitat rasulillah maqus min alkitabi wa sunnati lepp lo fa gis rek so deme da ngay fekk ñaan ye nek ci alkitabu wala mu nek ci sunnatu wala kitabu sunnatu digle ko kon warna ku murid warna ku murid ngay wirdul maqus té man yaakar na né kudul mourid amut mourid bu sul mbubam lenen tuddi ko bopam mo am waye koy def ta yalla tax mbolo mo meuna bok am mourid nga lolou mom la lay leral uskuru la dhikran kaseeran wasabi rubbukatan wasilan so demé fa sikur la kas bi nga fay fek istaghfiru rabbukum innahu kana ghafaran so demé fa nga fek astaghfirullah inna la malaikatu yusalluna wa malaikatahu yusalluna ala nabiy alisna amru sallu alayhi mom nga fay fek yaangi deg mbollem li yalla digle ci bir alquran ci xeti sikkar yuñ ci def ci aw lameñ mo xam muy ayla lak haw khalak hasbalak basmalak salsala ak qira'atu alquran ak yoy rek fa nek ba jax tak kon wiridul maqus la fa nek farata la ci julit bu nek mu war ko def amna ci yo xamne farata fawu la amna ci yo xamne bu ca jare ben yon nekutul farata faawu ci mom way lank ko mom fur dras dal di qadin ni lank ne duma julli ci nit bi ben yon xatuma ko ci julli ko mom ki fur nga bañ ko adresser mouride la ca nek ñi plawar